procureur dina defaat appel pour ñu defaat procès bi parce que moom xolam seddu ci doy na de waaw kilifa day bëgg jàmm waaw kilifa day bëgg jàmm waaw parquet mooy ministère public c'est-à-dire moom lépp luy jàmm askan wi rek moom moo ko war a jéem a saytu wut ko bu amul sax war na ko wut waaw kooku nag su fekkee projet boo xam ne heure bu ñu ko tegee moom mën na ci bañ a am benn problème waaye askan wi ci boppam danañ ci ñàkk liggéey tuur ci deret faat ci bakkan ñàkk ci alal moom mooy provoqué waat projet boobu pour muy amaat su fekkee aar askan wee tax dana ma jaaxal kon procureur ku ko jege na ko wax kilifa day bëgg jàmm te ñetti atu yàlla nag wax dëgg yàlla doy na de doy na sëkk li ñu ñàkk ci ay bakkan doy na li ñu tuur ci ay deret doy na li ñu ñàkk ci ay alal doy na nañu jàll ci leneen ñu seeti nu ñu def waaye seen coowu diffamation am na politicien bu wax ci mbokku politicien mbokku politicien ba nee na ko lii nga ma waxal du dëgg diffamation da nga maa sosal waaw ñoom ñaar dem nañu tribunal àtte na nee na ko li nga ko teg amoo ci preuve yëkkati ay daan teg ci kawam ne ko fay ko 200 millions mbir ma jeexul kooko génn félicité ne moom kontaan na ci mi ngi jaajëfal justice le fait que delloo na ko honneur am jaajëfal sénégalais yi ko jàppale du jeex procureur nee na moom foog mu songaat affaire bi doyalu moo tax réew mi bari na ku naan la jàmm lay woote waxul dëgg bëggul jàmm am na ñoo xam ne jàmm dara leen ci bëggul ñoom seen dooleeg seen privilège donga leen ñor ak képp ku ñu noonool foog ñu jëflanteeg yow moom lu ci yoonam kenn diffamé wu ko kenn tooñu ko lan la ci ñàkkee doyal fayul xaalis fayuñu ko xaalis pourquoi mu ne dina defaat appel mu ne xam ne ni ñun sunu justice bii ñu yor doole bi mu jox procureur sax joxu ko justice joxu ko àttekat bi laa bëgg a wax yu bare buñ ci dëggee seen tànk jàmm du gaaw a am te li ëpp ci nit ñi dañ jàppoon ne buñ àttee ba noppi ñi nekk ci opposition bi dañuy def appel ndax duñ ci d'accord coow li continué waat jëmaat fu kenn xamul ñan ñooy le grand perdant mooy askan wi mais ñi bal yi di dal ak ñi grenade yi di dal ñoon seen yoon neew ci ak ñi ñàkk seeni liggéey waroon a xëy di liggéey duñu liggéey ñooñu lu tax ñu di leen indil yu ñàkk fayda yu mel nii te amul ci intérêt moo tax ma gëm ne ñi bëgg jàmm buñ koy wax dañu naan ko toogal ba ñu diffamale waaye nag ku bëgg jàmm du provoquer yu mel nii jàmm dañ koy wootal kenn du ko ñaan yàlla dañ ko yéene wax ko jëf ko